بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد سر الذات وعين الذات وروح الكائنات وروح الموجودات حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن الحب المكتوم موعد الاولياء ابو العباس احمد التجاني الشريف رضي الله عنه، وعن وارث سره عن حب الاكبر تاج العارفين بالاسحاق مولانا شيخ الاسلام الله ابراهيم النصر رضي الله عنه. ñun ñëpp nañ bokk wax jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Niass. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. jërëjëf Baye Pape Birame Cissé. jërëjëf Baye Pape Birame Cissé. jërëjëf Baye Pape Birame Cissé. jërëjëf Baye. jërëjëf kon sëriñ bi balaa ñuy wax dara damay sàkku ci kenn ku nekk ci mbooloo di def fatiha ñetti salaatul fatihi daal di ko Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ñaanal wayjuru Baye Cissé nga xamante ne moom mooy président Maxaama Ibrahima wayjuram bu góor génn àdduna ñi ci Saalum te ñuy tombé 8e jour bi. kon maa ngi sàkku loolu ci mbooloo bu kenn ku nekk si mu def fatiha ñetti salaatul fatihi ñaanal ko Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif ñaanal sunu waajur boobu wàññeeku yàlla na daje yërmande yàlla si zaahir ak si baatin yàlla na ko yàlla yërëm ñu boole si sëriñ bi nee naa ñu boole si Baye Oustaz Dame Oustaz Ba ñu gaañu moom tamit fan yi passé ak Alassane Niass Zakir bu mag boobu moom nga xamante ne képp kuy seetaan Médina Baye dégg nga ko kon ñu boole waale ci mboolem nga xamante ne wàññi nga ko nga rek ñu yéene la waale ci topp kon bismillah. alhamdulilah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu képp ñu bokkal jotaay bii nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi mu nuyoo lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di beral nuyoo suñu sang yi toog di xaasal si nuyoo bi Maulana Baye Cheikh Pape Birame Cissé di ko tatagal ci dëkk bi di Kiñaabur ak mboolem gan yi mu àndal di jël nuyoo waa Kiñaabur duñ ko teg si loxo Seydina Aliou tey waaw dañ koy teg si loxo ay waajur yi nga xamante ne ñu ngi nii toog ci jotaay bi suñu waajur wax dëgg di jëmm ju baax ndax sa doom nekk ci mbir nga dagg sa yitte yëpp ñëw teew pour xam sa doom ci lu mu ne loolu dafay firnde ne waajur boobu ku fonk ay doomam la kon papa Mamadou ñu ngi lay ndokkeel ci maxaama boobu dina wax ne nii rek la nit ñi dañu gëstu xale yi ci lu ñu ne moo gën kon papa Mamadou ñu ngi jël nuyoo waa Kiñaabur yëpp di ko jël di ko teg sa loxo di la wax nga jotal ko mboolem bu dëkk Kiñaabur yow ak sa soxna
yaa Seyna bu moom tam mu ngi ne toog moo koy ndokkeel moom tam ci bés bi. ñoo ngi nuyu tamit imaam Ahmadou Wade Seck nga xamante ne moo ngi jiite sànq timis ak geewe di ko ndokkeel ndax bés bi bésam la ndax wax dëgg na yàlla dëkk boo fi ñëwee indi fi programme bu diine imaam nga ko defal imaam nga jàppale ci liggéeyam kon ñu koy ndokkeel moom tamit ci bés bi di ko ñaanal yàlla na yàlla yokku leeram yàlla na yokku xam-xamam yàlla na yokku ay xam-xamam ba mu mën a jiite si jamono bu nekk ci anam mu gën a rafetee ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale na bokk na ci li gën ci dëkk mooy ki nga xamante ne moom moo fa nekkal diine lislaam kon imaam ñoo ngi lay ndokkeel bu baax di la ziyaara di la ñaanal yàlla ginnaaw nuyoo yi ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm mbooleem ku nga xamante ne yaa ngi ron tànt bi sànq ba léegi mbokku taalibe yi ñu ngi woo sëriñ bi rek li bëggoon teew fii bëri nañ waaye nag ñun ñëpp ñoo ko gisandoo taw bi daanaka Sénégal yëpp la taw waaye ñu si bëri ngànt boobu lañ tegal sëriñ bi moo tax teewuñu si jotaay bi waaye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla taw bi nga xamante ne moo leen téye yàlla na yàlla def ko mu nekk ngëneel si mbooleem ku nga xamante ne tere na la teew ci jotaay bi kon sëriñ bi nee na guddi na ba pare du ñu def dara lu dul rek jox kàddu bi suñu papa Mamadou Seck mu dalal ay ganam ndax comme ni ma ko waxee sànq rek tey moom bu sëy naa àlli waaye tey moom yow lañ ñëw seet si kon papa ñu def dara lu jox la kàddu bi. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di ñaan yàlla lii yàlla na leen ko yàlla di yomb bés bu ne bi jaay si di wujud yàlla dogal na amoon na fi daaw yàlla boole ñu ci ñu ko fekkee ren yàlla déwén yàlla bu ko kenn wute yàlla mbooloo mi yàlla ko yàlla yokk yàlla faj seen aajo yàlla teggi tiisi gannaaw loolu ñu ngi sàkku ñaan ci suñu wajur ñu jiitu ndax tey jii bu nekkoon ne ci fecc la ñu yar amaan ay fecckat ñoo fi ne tey waaye yàlla musal nañu ci loolu ba tey jii ñoom ci loolu la ñu yar ñu tamit ñu ci jéem a yar suñu njaboot mos naa ko oustaz Pape Birame Cissé jamono bés nee naa ko jamono ju léegi dafa tas boo xam ne bii ku yàlla dogal sa njaboot tënku ci diine lislaam bu yóbbu santal yàlla du sa ngóor dimbalu yàlla la rawatina ne jamono ji ñu toll nii kenn umpaliwu li xew ci dëkk bi fu mu nekk nii dafa mel ni nit ñi dañoo jël place bàyyi ma léegi lu doy waar tey nag dama naan kilifa diine yi jiite mbooloo yi am nañu waar bu yaatoo yaatu ndax toolu yàlla kenn mënu ko jeexal du ma wax ne da ngay def la nga mën da ngay def la nga war a def boo defee la nga war a def la des yàlla chaque fois damay wax ne yàlla ci sam li ma mën li ma gëm yàlla dañ koy sas yàlla naka lañ koy sasee da ngay def li nga war a def ba pare nga seetaan yàlla bu defee baax na li nga bëgg bu defulee baax na de toute façon la nga war a def na ko nit ñëpp nag foofu la ñu tënku bul def dara ngir dara looy def ko ngir yàlla nga bàyyi ko yàlla di leen sant bu baax di leen gërëm di daal sant suñu waajur yële tëdd ci sa yële ndax ay kilifa la ñoo xam ne yii wax dëgg yàlla jar nañu ñaanal lu ñu jug amaana bu ñu meloon neneen ñu mel neneen mais ay mag lu ñu yoo xam ne yii dañoo tàggat ci liggéey tàggat ñu ci diine ba fu ñu dem du ñu sëgg kooku wajur bu la ko defal bàcc na ko yow ñun suñu waajur foofu man
nee naa ne ba yendu àll 5 heures du matin ba 5 heures du soir boobu 12 ans la loolu lañ ma yal xale yi kër gi ñu ngi nii macha allah yàlla dogal nag loolu la ñu jëm ci ñoom ñu ñaan yàlla njabootu kër gi ni ñu bëgg ñu mel yàlla defal ñu leen noonu. di jaay si loolu daal moo nekkoon kàddu bi du sore di ñaan yàlla ngeen bañ leen fàtte ci ñaan li na ma ci ñoom yàlla defal leen ko. di jaay si di wujjut am nañ fi ay max yu fi ne tey dañoo am benn takk bu amoon Kaolack moo tax ñoom ñëpp fa lañ demoon daal ak ëpp moo tax xam naa ne ñëw nañu sax xam naa coono yoonu Kaolack xam nga ku jógee fi 3 heures war a dem Kaolack takk yi ñëwaat coono kese ngay naa loolu tax ba ñu bëri génn bi waaye daal jàppale ne daal ñu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ñoo di seen fan yàlla lu ngeen jublu yàlla ko yàlla yombal di jaay si di wujjut asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ok asalaamaaleykum mbooloo mi alhamdulilah tahamdi nañ mbokk di waxandoo jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré ñu ne ko teewaat ko jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré man de mooy qul jaa al haqqu wa zaaqa al baatilu innal baatila kaana zahuuqa Baye turam mooy dégg Tidiane Touré dafa am na la barakaat yi moo waral yii nii yëpp bëriwuma nag li may waxtaanee ci mbooloo daanaka ñu bëri xam naa xamee wuñ ma waxtaanee ci mbooloo waaye lii moom ba biram rek a ko ñëwee waaw alhamdulilah donc xam naa ne genre dénkaane ni ndaw rek lay doon moo di ne ñi fi nekk yëpp ay aarif billahi lañ ci li ma ko mën a waxee li nga xamante ne moo sabab mbooloo bi pour defar xol yi defar suñu xol yi rek moom moo waral mbooloo bi islam nag suñ ci nekkee rek li ñu war mooy ñu am ngor parce que islam firiwul leneen lu dul gore nit ki dafa war a gore mais loolu nag moom moo sabab ñu ne islam mais buñ ko toppee ci firam dëgg nag womatu la rek des ci ginnaaw yàlla la waaye xaqiqa bi na ci ginnaaw mooy nga nekk góor parce que bul lekk bàyyi sa morom bul rey yow sa jaam yéen a yam bul màndi bul sàcc bul fenn xeetu yu bon yi lay waxal noonu yëpp kay bu fekkente ne looloo sabab ñuy wax kon góor la ñuy seet parce que même boo nekkul julli su dee góor nga rek liñ la tere ci islam yëpp yaa koy njëkk a tere sa bopp kon ngor wàllu nag nan ngay dabaatalee sa julli nan ngay dabaatalee sa wasifa nan ngay wasifawee nan ngay demee jàkka ja loolu noonu imaam yi ñoo ko moom imaam yi ñoo toogee loolu waaye kër Baay dañ lay xamal yàlla ndax nga mun a gën denc bokkaale définitivement dañoo war a am fierté c'est-à-dire ñun jullit yi dañoo war a fier quoi ci islam parce que moom rek moom mooy diine bi nga xamante ne amul xayru wa xayraat bu ci dox quoi c'est-à-dire amul luñ ci toppee bon amoon na ay temps man sama bopp dama daan wax di naan am na ay contradictoire fii am na wax fii dindi gën a fee mais loolu moo amul ci biir alxuraan bi c'est-à-dire amul ci islam jullit bu bon nag mun na am mais islam bu bon amut man mun na bokk ci biir islam nag dëgg ba mu neex waaye nag islam bi lu mu santaane loolu xaqiqa la c'est-à-dire nañ jëlaat suñu xol yi ñu dindi ci mboolem luy ñuulal soow bi quoi ñu teg ko de côté ñu defaraat suñu bopp bu baax a baax te loolu Baye Niass won nañu buntu ba yow buñ la askanelee aarif billaay te fekk ne yow ak ñeneen ñi wute woo leen dese nga doon aarif man pour man des naa mat man pour man bu matee rek da ngay wutee ak leneen li fi fekk je ne veux pas dire nag ne
yeneen tarixa yi gauche droite déedéet parce que yeneen tarixa yi yëpp tarixa bu nekk rek man pour man yoon la buy yóbbee nit ki ci yàlla yoon la rek daal bi ngay jaar pour matal sa diine islam loolu la tarixa yëpp di njëriñ par contre nag ñun fii dafa am tuuti différence ma joxe exemple tuuti parce que ñooñu laa gën a yàq ay ñambe daal dinañ taxaw ne maa di yàlla enrif bi taxaw ne maa di yàlla ñu ne lan moo leen wutale problème day am waaye nag enrif yi fi toog ci mboir mii nii fii nii ñi nga xamante ne ñoo jokk ci bàyyi biram bii waaye ñoom xam nañ ne gis naa yàlla woo xam bi ak gis naa yàlla woo enrif bi du benn parce que xam-xam bi mooy li fi nekk quoi c'est-à-dire dañ ko wax ne moom mooy dëgg daal xel nag mooy gis xam-xam waaye xam-xam moo fi nekk te loolu du ko gis lu dul aarif li may ñaaxaat nit ñi rek mooy nañ jéem a delluwaat ci yàlla ràññetle suñu diine bi jàng leen d'accord mais comprendre leen quoi parce que jàng pour tari la doo léegi di jàng ñu musoon a dama ñu daan dem école yëpp ba ñu yeggee ba benn moment da ngaa bàyyi école bi dem liggéey bi nga jàng alxuraan bi tamit kasaalika la diine bi tamit kasaalika donc lépp lu ñu war a jàng rek nañ ko jàng pour dem tari ko donc man li may waxaat foofu rek mooy nañ góorgóorlu ci suñu diine te xam ne diine bi ñu yàlla may diine bu am doole la xaw ma nag xam nañ ko mais téere yi musa wàcc yëpp ba ay Tawreet ak ay Injiil yëpp nag ak ay ñoom Zabuur ñoom ñëpp boole ci boole alxuraan kese moom moo am ñu ne la boo dee jullit nga rek dugal aljanna yow ak sa njaboot alxuraan bi rek moo ko am te alxuraan bi kese tamit moom moo amaale tamit turu téere am ci biir téere bi yeneen yëpp kenn yoru ci turam ci biir téere am kenn yoru ci maanaam kenn santaane ci même suñu julli ajuma yi dafa bokkaale ci suñu biir téere bi waaye yeneen téere yi même li ñuy jaamoo yàlla kenn digalu leen seen bopp la ñuy demee seen nafsu la ñuy demee donc dañoo war a sant yàlla gannaaw bu ñu yàlla boolee ci ñi nga xamante ne ñoom dañoo wommatu topp ci ginnaaw yàlla ba tax na nag maa ngi naan jërëjëf mbooloo mi yëpp suñu papa ji tamit maa ngi koy sant di ko gërëm lii suufe la tudd li mu def nii man suufe laa koy askanale ak dégg jamono ak xam boppam loolu la def nii donc maa ngi koy ñaanal gudd fan wér-gu-yaram yàlla may ko rawale njabootam di jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam te yàlla na ko yàlla may ndam ci lépp lu muy yóotu kii sabab ñu ñëw fii tamit du ko law ndaxte li waral lii yëpp war a mel nii moom it nit la bu yàlla def nite na ci moom donc moom it na ko yàlla sàmm ci barke Baay yàlla aaraare ko ci barke Baay aywa lépp li nga xamante ne moom lañ fi andi comme aada it yal nañ ko yàlla may nu mu fajoo nu mu gën a gaawee di tarfatal ay nit jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam waaw alhamdulilah ma bañ a gën a guddal comme que mu ngi gën a guddi maa xaw ko yamale foofu donc maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله njëlbéen alhamdulillah di asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu sang bi nekk naa làkk séeréer waaye séeréer yi may laaj est-ce que séeréer yi ñoom dégg nañ séeréer googu ne loolu ma ci jaaxal waa bi ki ñaabu boobu kañe du boobu ziar du bo nungal tiki na kañe kinde ya ko ci na bitifci kama ci na bitifci boobu bege du baax ne baax bara nak la ko machine wa bara barakallah ya ko ri corkisa ene tax bo we na corkisa wene sa fi ci wayne ini kum yi wa kulli janginde ini kum yi wa kulli janginde olof di wax naan du dëpp naat mënta dëpp sabab ndax kewel mënta tëb doom jëbët sa maam nii la meloon moo tax nga mel nii moo tax sa doom ay lu mel nii ñoo ngi la si jaajëfal saa fii ci nag woo ngi amaana we dina be wee tax a diina l'islam be aye diina l'islam aye sala fa xote bi bo isuut waaye nag baali ci bandida
poftan ba ki ñakku dafa hote ba góori ndi jarne bi hape waaw dëgg la ma ne diine moo xew la gisoo ñu bëri ci tànt su nekkoon ne bal lañu organiser fii di fi gis góor ak jigéen yu taxaw ci tëli bi comme gént bëy nañu ñeme li ñu doon mooy diine l'islam kullu nafsin zaa'iqatul mawt benn garab rek mooy faj dee mooy ñàkk a dund benn garab mooy faj dee muy ñàkk a dund boo nu rax ki niin dafay kaare boo di muk yeen fitra diine l'islam boo di muk nga yàlla moo kaan nga barkeen yonent alayhi salaam boo bi nawee nag ne an ko wax deg ɗi ɓoyi ina amen ɗi mais gam ɗi inam a yaɓati muk wati minda tig wati ni kacca faɗi wati katta saye wati raka ay kubunga wati a yaɓa a yinde ko make bitig xëy rek a minda tig te ba tole a raxti kon koox na degeda deg ini fu min ni fu jeem bof mina a faɗdana wer a tegis da ina wiris boo kat naxtiɗo boo woytiɗo xat keer wata waaso bil haq wata waaso bil sabr boo denkatiɗo xat muñ no woytiɗo keer ndax keer neɗɗi ko ay wena wa xarafa nafsuhu xarafa rabbuhu boo ɗo fina xa fuɗa fitnax ko wa a boobi de ngeɗa tegtal rek yef na fanke fu neex boko wis fu ñu nuk na kay ay we ay kay ni la fa di so weno fi jaani de wala matlana wala jegenaaya wala fu yu nuk na kay soosi we soosi kay ni la we soosi la a neex ci wala fu yu fu wala mi de heedi bab nangam wala nangam na nangam wakati pa nangam ndo journée ni wala neex ci tanga fo xot inam wa fo kede ko i tedda misali hafu daf war hina hafu ndax fu nak de hafu daf be na ko fa fi ro illa la bur len jëm ci yalla nu fa dugal dal ko mais day la ke wi de was wata ci kisa bo bi hinen dir ni ni mbay tar hatu ci janga bo nu rak ko buda amateur de ko dina gaf bay wër ci jàng ndax yeen yonent alayhi salaatu wasalaam ay way ne bo nu bay wër ci jàng juróom ñaari ca joxa ci la jaar na biti ba jégalu bàkkaar ci ba jenn yaayi rinda na baabi rinda ko jégali ba bàkkaar ci ba jenn waaye jégali ba rek a toppanga de waaye bàkkaar ci ba tum abo gis a tum ba ci ay tuyaaba moom ndax ine mo leɗɗi pour a kukkilla aka ɗesa hayra da foyne ɓaga yen daraji ya ko makila temin dawide a tiiɗa mo atem dawide a tiine dawide ko akan dawide da fu wandena an ko macci batidan dawtinda batidan dawi mbaɗa pokkan dabba ngaɗa ɓawat biraki de teit bacci bina sango he ko ci kat daira bayna hadina teyduki bana teyduki kay ko macci ba kat daira zikrullah nutumu ngat baraki ngang yow woko ba ndal na préparer ka kana incham jen ca tuya ba mashallah wata fe waaye woni kana na ake balla to a préparer wala ca jen ca bakar we musubane mo wayo sanna banyak welcome séeréer bi dafa nekkoon daara ja rek bañ a dégg séeréer léegi ñu tuddee ci séeréer yi léegi amoo leen sens du noonu kon ili ni poli ka wene boo jaamu at koox boo déggan koox boo déggan kiyoox boo jaamu at koox boo déggan kiyoox bo nu woy dida jaamu a koox na anana hela tin pom joxana xaalis comme ka we problème yi boobi xaalis
ntin pong joxana xaalis fi na min sob min mek sob ma ne sama gars yi damaa dox ba tasanteeg xaalis damaa sob damaa mën a wër damay dox rek ba tasanteeg xaalis ma laaj ko waa yow xaalis naka rek mu ne ko mu ngi tëj ma ne ko naka yitte mu ne ma alhamdulilah ma reetaan mu laaj ma mu ne ma yow xanaa bëggoo xaalis mu ne ko déedéet mu ne ma lu tax ma ne ko danga koy denc ba ma laaj la ba pare mu ne waa bismillah xaalis laaj ma laaj xaalis ne ko yéen ñetti nga gën a bëgg ci kaw suuf xaalis reetaan ne ma ñetti laa gën a bëgg ci kaw suuf ma ne ko ban ak ban mu ne ma bisi jiitu mooy toroxal nit ma ne ko toroxal nit mu ne ma waaw ma ne ko xaalis yow naka nga mën a toroxalee nit mu ne képp ku am xaalis laataa mu may jot daj na dëgg dama kaa toroxal ba mu ne jot mu soog may am dëgg la laaj leen suma papa depuis 12 ans la commencé génn 5 heures du matin di dem du ko waral xaalis de léeg-léeg dara day xew ci kër gi sax dañ koy woon ne ko ba raa ine xam kax ne de ka ci raa kite a fa liggéey a ar mum ak waata xaalis ma ne ko waar loolu moom dëgg la ma ne ko ñaareel bi ban la mu ne ma ñaareel bi mooy képp ku ma am ñaareel la nga bëgg ci man doo ko def leneen nga may jëfandikoo waaye doo ma jëfandikoo ci loolu ma ne ko wallaay wax nga dëgg ma ne ko ñetteel bi ban la mu ne boobu laa gën a bëgg nag te foofu laa mënee ma ne ko jeetuwaay mu ne ma aha ma ne ko nu mu ne danga may dajale ba mu bëri ba nga commencé espérer ma wax yàlla mu rey la keneen dundee ma xama danga may dajale ba mu bëri ma rey la ma wax yàlla mu rey la keneen dundee ma ñaata bor muy milliard ngeen gis mu dee est-ce que fekkee na ko ay doomam ñu koy bëggee ñii di ci dem baal ñii di def lu kenn xamul waaye nag ma laaj ko ma ne ko nan la ñuy def ba mucc ci loolu mu ne ma xanaa ngeen bañ xaalis bu mu waxee loolu rek sama xel dafa daw ci tawhid soo bëggee yàlla léppay daagu ba fekk la fa nga toog ndax lépp yàlla te lépp ci benn buum lañ leen takkee mooy laa ilaha illallah bañ ko firee ci la kii gis na lii la kii gis na lii la saafi ci weena boo saafi ko ceeb bu mu weena nag boo léemu bu mu weena boo daaya bu mu weena boo yaando bu mu weena kasa fuka yaandool ci da ba weena be yax bu rëy fuka léemu ci be da weena be xaalis ndaw lu yéeme ini wir te wa dëkku sa weene boo jaamu ko ngir way si laay te boo kaale na dara boo kaata am soxna dara ndax wati ni koox bi koox ay way dane balaa fi jaamoon de xina ko mais yaf yaba waaye dokkal xafu fi nax ne droit ina cedi ngada c'est très important ngoy wani ka i kaaxay wani ka ruuxu ninde na nafsu ninde na jëmmaa ninde yaa a rak ina a sangu xas rak ina a sangu ngub rak ina a sangu win jëmmaani waaye yonentaane afiri yi boo inci a wiɗa rak lumbaani nit ngal moy wa haɓɓuɗe incide cen haɓɗu woni ko holi moy mais teɓo haɓi holcingo foti hollin doomu adamani ɓe yohnin ne rek heetere anda ba ko ñarde ɓe waɗan ilen rak ini kohna faɗɗo heeɗa hen hafu foti iñankini holli nde hen ko ñarɗa foti peccini holli nde hen yo ɓaca foti pecci weƴƴa fu yaheɓoɓa fu weɓa musiba fu sosɗeɓa fu weɗeɓe innuni te haram a way nakne holen ɓe yohnin ko ngaɗa soki funa soke tohre kehɗi ina weɗna way sama haba we waɗ kin ko we fajiɓe ngam holinda fu jimba waɗ kin ko holinda weɗna hassinda hayde hoti se ini liɗɗi ko yahtinda haydi laari se ini liɗɗi ko kottinda haydi kadi se ini liɗɗi ko heɗinda wa halati sandi ini liɗɗi ko
wetax bina tingate in camta balay wa ra'aytu rabbi bi hayna qalbi fa qultu la shakka Aboubacry Lo inen hoti ko holi ko te sikki sakka woni ɗiga fu jammo e kohɗa wallahi finane in cikere wetax ɓobina zikkere ko fotino fuɗi ay finen ina a yekno hollande wamna po taxaɗe fu fay manene ɓit fina ɓayno dine yuguse foti wokine saafi ali ke ɓo yebbirgol ɓo yejjubal ɓo yemmanduwal ɓo yewaɗan hafce ɓo yeggaman hafce way watti saafi man sibida saafi meɗɗi ley saafi na leyele watti saafi meɗɗi am sohɓoɓi a haɓɗeɓo haɓi watti saafi meɗɗi tin ina juɓaɗi a haɓɗeɓo haɓi watti mais kon mo marki sataf o a ɓoɓi ɗe rak fini yakko cefal ɓo marka ko maki saafi kaɗe po wena yayinde nuhnede wena babinde nuhnede loftuɗo hena babinde est ce que ɓoɓi adunani watti est ce que ɓoɓi fin niski wala kadi funi komake biti fe jombe téléphone po 5 heures du matin fa jombe ne firfu rek waɗi ɗan waɗiɗa ɗuninga pokof wis est ce que was de ko ay wayde fu mindi so de ludum zikru lana nafila muno mo jega ludum ci zikru lana nafila way xale jigéen ni léegi jugal duñ nelaw de ba 5 heures du matin toppal fari rek nopp naa la noppuma la na ba set suñ leen yeewee ne leen dem leen marché doo xam fi ngoon a miske ba lay doom ba paniw kese ah mais wakiyo fuata incen tenteni so ngada nakka ko baydi da jama ko baydi da wurus ko baydi da wurus ko baydi da ngalam ndax xam-xam ci benn wuutu yonentaani foka popo ngeen farat nga bay pa père 6 ko dana bay pa mi de ngi nit ne kay ñu ko wi wason ni to wa nafsi wa ma sawaha falhamaha fujuraha wa taqwaha weexam wadana ngini ne kinin kingo wi ko yebe ke safar mede tumanna wadana ko de bo fandi abof da e de tijan fu ne werdan astaghfirullah fu boyno tuube ba na ni ndax ko balandi de foti bakar fi nedda misal bakar fi ne ya bakar marka kul ba ke ne bi foti ribi wari we bakar soo bëggee gis bàkkaar rek xoolal yére bu tilim gis nga yére su tilimee doo ko bëgg a sax sol parce que dafa fees ak bàkkaar gis nga ni ngeen yaañee nii seen yére dañoo fees de lekk tuyaaba moo tax ngeen sol ko kenn ku ne fier ci sa bopp mais soo raxasee sa xol ba sa xol mel noonu fuka mbay pa biram away dina wirda léegi atamde ay wirda ni nag dafa yi pour kii ba waden hee doo yëgi ku kenn diwo ay dofe de wirda rek waaw wirdaade ngo ngisoɗi ka sali ɓofɗam cagatu e nda ko ngisoɗa wo ngisoɗi ɓofu sanni fuwe innonade fo am salatul fatihi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nda ko ngisoɗi ɓe ngisoɗe en tout cas hinat ne lugo mañ pese bo upan ngang mañ ngang ruja wanne bo music bo wada wende nike wate bo jef ini nangane bo rey ndam da wanne ngabo bo tuman ini nangane bo rey ndam na wanne ngabo ndax ndam warak di incende te ndam warak di nahante warak di ay kaza wa kaza warak dahade bo fexeye bo hinax ne bo nunga yipu ngeex gida responsabilité yakox na yak wedi ngada fu nek jaar fu nek giti bo ko sa yata bona pa ke paju waye markat ina gisul alhamdulillah
fo sanak da an wa irni kis règne minéral règne végétal règne animal na règne humain tabaski reesa dafa am doo pàcc fu ab korite reesa da kasaalika fu ike erne bi fu ane inne bi fu baye xade ngarañ ci xam kon léegi fu war baye doki ifadatika minka ilayka ihallati nurul mutasam gore a fof dokin naari meɗaɗini kon haɓɗa in baahi fu kiggi kosaye def minde pay ndax doomu adama ne ay haala mum laɓɓata gaynde ni niki forenen amosoni a jom kosaye fof kofni fu paƴƴe fu paƴo hande nak haɓi cifa haɓde mbaax ɓeɗna forno e coowol wakkat gacca wo pacca bo wona kadi hôpital mais ici wona e sen hôpital to ko kiditi kon abo watta pesi abo wat bay responsabilité ni ta ama sanaki la rahmatan lil alamin ay dañ tane woywa mais ay xam-xam ci be dik nga way kon adom adama ci be rakam ni kon ba habdata ba habit da do mindi mo kon bo habdata bin mo boy minde habit digante ci na payum ci digante ci na yakate digante ci na rakani de est ce que ay mina habit digante ci na ñafdi de wo minen de mi waye benen jaar ba ni rek awason awa tokkiti ngari na yaw awasna nam fa tokkiti bo awasna wadina ma waxtani na meri na awasna wadina kaf waxtana na di pa awasna ngay waxtani na di wadina kaf waxtana na baay la pa po manja awasna wa weta fo na kat waxtana na meri wadina setlu jamanu say lay wi tasena ya hin koro ci minga rake ba wadi ba mindi da wayna ba wadi amana ba sukida mais fuka po frakada ba bundo hatal yam po ba puri ndaw lu ñaaw ndax atul sen dakka est ce que hel mané ka ni po arrivé nga cheikh nek di de tere ci ne wes al nasihu din wala adinu nasiha wala yantabir dong wala yantabir dong wacardi bo anyuke bo wacardi bo wade bo nuna he wade da wade ko way bo nuna he sanga da sanga ko ndax ko ay tumi ci den bo rakat responsabilité ni mbu ndax bi bo wayne bo julit ine mo tindata ko ay wayne jami ay dinike jammu tankan tek di ay nakki te nattu cem nak be leeral ndone yi a jami ngo kon bo kat calita waye ken cingo haydi dale mu tanka bo sax de ngal zikrullah bo tudde e ko iski bo miltini illu milti bo rasna bo amna accord bo fa liggéey ti dofi bay bo bi siri ci ba liggéey bo bi ba dofe bi wacarda ndax wako na ba tume bo yehe atam bo dida kon a apeda de he ay dida tapé way fa da boy apes amana fu ina tume inem sa boy fa tume wo ko mi tum ko ala ko adibaliya ken hina te du fa ko marti ba jamu e ko du fat ko mo ci dawe da ba wane ba tel bay wirda ba tel tum ini fadat inen nda wa tawfiq de tel bay wirda wa tawfiq marka sangaci bi ba bay wirda ba nike ko makiji marka ba wati ne ini ko tumba bo nu sanen da rakko bu man an bo nu sanen da rakko bu man da bay pa bir bo nu sanen da rakko bu man da bay jibi bo nu sanen da rakko bu man da bay bigo bo nu sanen da rakko bu man da bay bara bo nu sanen da rakko bu man da bay mbaylo bo nu sanen da rakko bu man da papa Ibrahim deug kunna bo baahi wa tektale na fu wa baax kunna bo baahi wa tektale na fu wa baax wa kunna bo boni hitam wa tektale na fu wa bon fu saga e ko makci ka disik baahi da he kon bakalan disik boni kim balik la rox ko ñu balik ma ko yamba ko ñu
fo le ye sa ko kur ko kango ayah ki nangam nangam fu jofuk fu roye mais yef pousse nga ndax wa dof ko xe yef sa wax de inam bo marki sax bu baax en ci bona xamne ku demul ci traité ndeer dem fa ca des dem fa ca des dem fa ca des to bi way jur ci responsabilité ya ko na yak wi ngor daani boko mat nga ak 7 ans pomba na arakan 18 ans inu ahabi da wi ngor daani waye nak tanke in kahamsu bakar mu ahabi da fraki nga part de responsabilité wete éducation comment que wara ka solo diine wa ka hay diine wona wewa diine rek mais wa iman na ihsan l'islam han hay oy farak rak iman ndax iman wi baatu cin jëf ci wi hawso kin jëf ci kon bo baata dele bona habde en baahi bo halis ni bona habde en boni su boba nak da bo rak jemmane hina ngale bo mini wayne yi kat ak julit ina dal me wayne julit ci na rak mandarga mais est ce que julit ci wati barake mandarga fa mo fe di sere ni tane ni jakke ni medi bilal nodda poju jakke ni haydara ka sa bokana kon est ce que wacce bilal nodde est ce que jaron nako na ni julit la yaa ngi fii ci pegg tëri bilal nodd yow nga fa nga toog nga ne fa zëm jumaa ji sax mënta am ñaari nit kon est ce que julit est ce que kon mooy julit julit la fi wax sa leen julit ha mais balaa maa kaane saa fi ci bay proverbe ba même an noo ko wax naan wir de xol mais fu xam di xol da boo wir boo xanaa xol na xam da si xam tuuti te julli ci fu na jullee zikrullah ci fu na tume we na xam da xol ni sax boo farat xel na lu moo xabi ye jaare na xasi yàkke xotida te dara umpaani fuy xafuna xabde sax dara umpaani da ñu funa xabde asuma la ko foti ko piéger mo piéger te mo yeddi piéger ko xabi mo fina piéger ko def awale ahadi asamali juróom ñaar ahadi suufi juróom ñaar mais ahadi julli xolli julli ci gamde foti yegi fa yegi wen avant fu ne yegi wa sax raake ko yegi da est ce que yeen fu bi dena kon fa na hay xafu ha tay yaakaar ki ne mo wiri na helinde a wadde na xafce waaye fu mën na faatu ya ko fiyan jabi taxki ku jut way ne wo fo so dak amini nit rek wala ha waaw yàlla ko xam soo boo jéggal barke ñu ne taala alayhi salaatu wasalaam yàlla ko tum di tawfeex rahiwais yàlla ko naatida ko baahida fini ay wona do heda ato bo heda yalla ato ben holti mo mbaax barke ni yonent alayhi salatu wassalam yalla ko on mo ay kubu baahi te a on mo wada yalla ko samay boba ko bu min nga nit ngam diine ndax shaytan dak doole shaytan foti est ce que fa fota hewa asango ha do sango ha ko ma ci ka bal shaytan na pulle YouTube do sango e commencé ka ba shaytan pulle YouTube na TikTok ba daare nga ale waxtu lay julli rek sax bay ka lay julli ba daare TikTok te no oppo musique oppo so ay ken fini we ya yek no pull wati la comment ci yek no pull la comment ci yek way bu genn xale yi moy ko te so len waxe Fatiha sax xamuñ ko Fatiha xamuñ ko Fatiha sax ba muy laa jàng mais fi ñu faa télécharger son thème surtout kay te foofu parcuriser mais surtout mais parcuriser ina ci da télécharger ina sa ci da man def fo usula mais application ci nga am pagay mais ba tali dara TikTok fu kër yéki puli aso ba suuse rek bakade
ni ne dal mo no suuse poko susta fayna na safara nan ko mo bo bi jall bo suusa ngam ko jaabi zikre faydu sale ni la ba po hewa fu danse wa wannan seeda wa yonentali ko kam makkatul mukarrama akade da madinatul munawwara aje desa boba yekde da taala hal batu halayna bambe ceylana mbekte bo wannan se bo inam bo inam ko hele ni bo yonentali alayhi salam bo jin bo perte sikki sakani dinga wo zudi ko wasde wasnga bo pour habbi bo mbaax pour yen bo min lembengal aljanna wata jaar sikar kati wila aljanna way kati do he an amam bay ne li xamena wala ay ne jité wala ay ne khutbay wo ñak fi no di bege bo do wa bege ngal bege ni ko fe de bege e fu bege di den dida fu bege en di den te ko no bege e shaytan dida fe de bege safar rek do nek lam du jale do fu ñu ke am ya do nik la kon nak fu nika gorba bi gor kala krim badala fahina hina hafu fina yaba yafba fina valerina fina askalif baaxo fina cosani fu baaxo safi medena fu pulla foyna safi dafa itina se itinu bobu me wayna safi degu me ko safi degu isi boy ka po min lay babinde na yayi est-ce que degu yi te bobu ko ti lay gigne wa man haba an masu te wo musiba naaru lay boy dakada lay ay dakada gi ba de gande ni ne barek nasu ne barek ba ali ne ko raaki te sisi de miske da fu chalit koti ne miske da fu chalit idu miske da fu chalit te ini tik da inem fi hadi ayaba o doy warde échappatoire lay toro ndax was nu am la ba bay da ngam ko kon bo tufkat ngam wasi bo tufkat ngam wasi bo nu nga wayi in baahi waye wa in baahi he wa da heda futin ngal in baahi ndax fu min rak in baahi boy tindi in baahi amin da rak in baahi marka tantani bo koy ana warewa way calayen galol file bi wayelo bi wa iko mais bo du wa ko no yonantani da atante do in manda anda kenya da sosro way waaye boo yéene nga ne tantani wa safti de tantani iblis ina mandan parti na ci da be ñorde amindi wa ini imagine wale sek pulli ko ma ci roye fu de ko way sa Allah fu mindi roy fu mindi ko mais dëgg la wale sek su fi ñëw nit kay commencé joy ci daal mais zikkat bi suy zikkat nga ni xam di ko xol mais yow loolu bokat nañ bàyyi naxante yi amul solo nañ bàyyi folklore bi amul solo boo peset ngan kiyoo wa haqqaka haqquhu wa haqqaka haqqi boo peset kiyoo ki nax ngaane we koox waa di indi virus dudul keex boo peset ngan keexem ndax boo remuk ngan keexem ndax boo remuk ngan fitra boo xaydina benn bàkkaar kon boo wari ndendu bo boo xaajada boo bayu benn bàkkaar bi bona hade bo haydina bakar kon bo wari ndendu bo tokki sen iska gofta bo kaduna bakar ayani be fere hafwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bo ku kan gon ko bo ne tokki sen kon weta wi bo kan bo mersa sen malakati mesebo ni kena bo do ngal ko bo ne kade directement ngal ko sans escale sans rien mais gakka ci bo habi weta bo raka escale melakadi mesebo wow ya yonentali nda ni da furake de yonenten ki parce que ko la asamba rek yaari da dapat weni ni def meli jamu ko da wada ya ko hinda fo ina apate ni def jamu de awade weni ke qur'ani da fo de no musique bahna dulu na chambalay c'est la réalité du hoti boy bak mis akala sa supo kanya wali mo sarako ya
bo no hadi in bahida faman misqala zarratin khayran yara faman misqala zarratin sharran yara bo no hadi in bahida wallahi ko wér ndaw waaye itam bo no hadi in bonida wallahi ko wér ndaw bile be nak na safara haydi rife ko jangi mo usdi bile be na ko hay bale ñak jangi mo usdi ndax ko ay meki safara ikhtilati daf doydi safara tontu sa de helmet masjid ndax ra ke universo baate ko tontu sa de wala din masjid wala ke ndongal kon rifi safara wet wo wi aljana ndax aljana mesu waaye fu lenga fi ko man na so dafa ngene no ko hay bale ñep ndax fu lay ko to ko na lay ndax ko ay wena safara hay rife bo fa do hacca hel bo fa do hacca hel boo bi santaadu boo bi gërëm imam ci na nayem ci boo bi gërëm chef de quartier papa Mamadou boo bi gërëm na yakko ci ngi nga kurki jeen boo bi gërëm ndax ilman an wo yokk furax ku bu anik ngamba fu ken heeca ba woy seeca fu mu ñeeca po inira o fierté dëgg-dëgg o fierté yàlla ko sa xalida yàlla ko sa xalida bina ken hekkat du ci pom bina neexe yàlla ko tappe xol ci nga dogen nga waasi ndax boo jël boo saña senda kenn haydi paye boo saña senda kenn haydi paye boo jël boo ne ni ke yino kot ngam kot ngam kot xaf ngam xaf dat ngam dat pondo aljana inshallah ko mini da yàlla ko tuma boo fat nak woyti dox ci wa caat diwa ndax boo nu funa wayela ambo kaninda ndax fu hoten xafu mboyada fait des voyages. Pour Dieu, on a les mêmes sensations. Ouais, il est différencié pour y à Fatou, y à Abdou, y à Ndella, y à Ina. Mais pour Dieu, pour qu'on il est ici non. On dit comme une éternelle à l'islam, cela. Bon, il tu dois ndem là. Bon, il s'en tu dois répondre, tu dois répéter quoi ça. Marca vert, bah il faut pour cas. Est-ce que tu es cohérent d'avert? Pour que hiver. Comme moi Dieu, pour que il y ait une éternelle. Mais boo nangu nit yonada wallahi boo mat boo nit yonentaani xàkkan boo nit yonentaani xàkkan ndax boo jeen foti ko bay leeri le bind nga yonentaani xara mais fa marqué yonentaani ko bay leeri yonentaani a bind boo jeen kon boo jeen bu am so ko xada yonentaani ci fu ndax leere ko bi dox yonentaani abay nga ay caman abinda pay abay nga caman abinda ju abay nga caman kon bo ken jen ca nam do huda wadi ka diima kon yenen taane ci fukki te bo wati dox ngir yonen taane la ko wat bo yiru ci dox ndax yonen taane la ko yirin bo kon nak yalla ko xefe baate yalla ko xefe baate yalla ko xefe baate barken yonen taane alayhi salatu wassalam o man ha nak nay ngi temps jën dafa mel ni jël naa temps bi ensemble maa ngi jégalu di wax naan nañ ko fekkee déwén gënal ñu rek yàlla yokkuñu ci zahir ak ci baatin ci barke alwasilatina Mawlana Abul Abbasi Ahmada Tidiane Touré man de Mbodj jërë ngeen jëf di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jégalu wasalaam